jangen itten majjere mo janga hande no ani. Fori jangen itten majjere mo janga hande no ani. Toroɗen Allah yo fewnu en e laawol ɓemɓe o nemini. billahi min ash-shaytani r-rajim. bismillahi r-rahmani r-rahim. alhamdulillah wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khayri khalqillah nabiyina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam al-qa'il ballighu anni walaw aya. وقال الله تبارك وتعالى ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. أيها الإخوة، بدءا من الإمام الكبير الوالد المربي إمام الحسين سيسي، إمام راتب في كوباريكو، والشيخ سالم سيسي، ومدير مدرسة دار ابن عباس لتحفيظ القرآن الكريم في كوباريكو الشيخ أبو بكر سيسي، المنسق فضيلة الشيخ أحمد تيجان بري، لجنة المسجد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيسعدنا أن نرحب بكم في هذه المحاضرة من ضمن أنشطة وفعاليات قافلة الحكمة التي انطلقت بأمر من مكتب الملحقية الدينية التابعة لسفارة خادم الحرمين الشريفين بدكار السنغال، بأمر أيضا من وزارة الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد بالمملكة العربية السعودية. فمكتب الملحقية هي التي تنفذ باسم دعاتها المقيمين في دولة غامبيا. قافلة الدعوة تتكون من رئيس القافلة وهو أخوكم محمد صالح بن محمود با، والأخ الإمام سليمان غوث بوجان، والأخ الشيخ محمد بيتي، والأخ محمد شريف جلو، وكذلك الدكتور بابا سانكون سيسي المشرف على دعاة الوزارة في غامبيا، وكذلك الأخ عبد الله بيتي يعني عبد الله نجت، نسأل الله تبارك وتعالى أن يشفيه شفاء عاجلا، ودكتور بابا أيضا في سفر، نسأل الله تبارك وتعالى أن يحفظه. هذه القافلة موضوعها تعليم الطهارة والصلاة. فاليوم يوم الأحد 21 من شهر ديسمبر 2025 الموافق أول من شهر رجب لعام 1447 من هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم. فهذه القافلة انطلقت منذ الصباح، واستهدفنا 3 قرى. بدأنا بقرية كوبوني، كنا هناك صباحا قبل الظهر، انتهينا معهم، ثم انتقلنا إلى قرية كومبايا، صلينا معهم الظهر، وعملنا هناك محاضرة ما بين الظهر والعصر. فها نحن الآن في نشاطنا الثالث تحت هذه القافلة في قرية كوباريكو بعد صلاة العصر، وإن شاء الله تعالى سوف يبدأ معنا فضيلة الشيخ محمد بيتي من دعاة الوزارة. kon gannaaw bu ñu sante yàlla julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ñu doon wax rek ci gàttal mooy ne xaafilatul xikma
dañ ñu ebal mooy office bu nga xamante ne mbiru diina ci lay yëngu ñu ngi ko attache ci Saudi Embassy bu nekk Dakar ñoom ñoo ñu ebal xaafila bi nag dañuy wër di def daawa di fàttaliwante fu ñu jëm mooy ñeneenti dëkk dem ñetti dëkk ci suba dem nañ Kubune ñu nekk fa ci suba ci tisbaar nekkoon nañ tamit ci Makumbaya léegi ni takkusaan ñu ngi nekk ci Kubariko kon nuyu nañ imam bi nuyu nañ alkaali bi nuyu nañ suñu coordinateur bi mooy Cheikh Ahmad Tidiane Bari ki nga xamante ne moom moo ñu doon jokkaleel ak waa dëkk yi kon ñun dañu ebal lan lañ bëgg a jàngalante ak yéen mooy taalimu tahara wa salaat mooy mbiru set ak julli léegi nag duma guddal dinañ jox mic bi insha allahu taala Cheikh Salim mu defal ñu tarjama bu gàtt ci lugal mandinkiya gannaaw loolu ñu jox Cheikh Bitey mu dugal ñu ci muhadara bi jërë ngeen jëf bismillahi rahmani rahim mo bi konton ma bi dal ñala ko ma bita ñimbe moto jambi ka konton do fulo al mame bala même mum famati non keda c'est al Hussein Siseti ila silo kan saliu bale bije mi alon kon ustaz wala mi aba karandro bundale to anin ka mol kawandi ke kumandi dino kan anin se Muhammad Bite afuna munna ustaz do mi alon ko aka mamandino la kolto bake banko nyin kanjang awam me fon nabota non kacha dola no Supreme Islam Council alfala radio bunnato ñim fana mu ina ñoo doleti mi alon gatoro Muhammad Sarif Jalloti tello mo saboti mi alon koy futata folo bari modol be kono mi alon koy ka fo do e docteur Baba Cissé mi alon ka ba ni kat silole bula kanyin dawa nyin ke bari ate mom futanam folo anin ka fu ñoma min keta Sheikh Suleiman Bojanti mi alon ko o mo lame almamoleti bari ate fana mom futanam folo ila wuli kamo minti wolon komin ko ko ye bulado ko la mi alon ko kam mol kumandi misilmi adino kan min badden nin komin wolon ka karandroke Sénéa Kenya la anin salo wolon ta'limu tahara wa sala ka karandroke Sénéa ba kila nyaadile anin iba salo kila nyaadile walla mo ne famu saloti bari ni manjil long ila salo nyin datimala no e ko la nyin kafo nyin a sungo doba Dakar bankole ka mi alon ko wolon ila embassy da mi alon ko wala Dakar banko kan ning mini ka do ko ke wolon Saudi Arabia ti mi alon ko tel safu non na dino sungo bota wala bala e ko bi ya sate sabalema sate folo nyin itata non kubunele i bota na woto ina tama kumbaya ya salfana sali woto o kola inin jammol ya wato min folon alansar kolati sombo be ngala to tendi ko moye e kumandi kolo nyaawonya foysa foye munatinna inata so ko le na koti e bo jama be tendula be jayila ila bendur nyaani mala wole la kumandi ngoti folo ba folo mo be ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh léegi dinañ jox mic bi al imam Oustaz Mohamed Bitey mu dugal ñu ci programme bi fale tafaddal mashkura bismillah walhamdulillah wa sallallahu ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam أيها الحضور الكرام نحييكم بتحية الإسلام ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لقد فرحنا جدا باللقاء مع هذه الوجوه النيرة وهذه
مشايخ الفضلاء وكذلك نرحب بالوفد والذين شاركونا في هذا البرنامج. كما أسلف المدير الذي نحن على صدده هو تبليغ دين الله سبحانه وتعالى إلى عباده. mbokk yi ci yàlla ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaanal xiwal ak mucc ak képp ku topp ci yoonam ba keroog bés penc. gannaaw loolu ñu ngi leen ay nuyub islaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di leen feddalil suñu kontaan ci daje gi nga xam ne daje nañ ko jëmm yu tedd yi ak xar-xaram yu leer yi nii. di jiital ci nuyu boobu noonu suñu imam bi al imam al walid Hussein Cissé, suñu papa Hussein Cissé ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal fan wu gudd ak wér gu yaram di ko jaajëfal ci taxawaay bu rafet bu nga xam ne mu ngi koy taxawee diine ji ci dëkk bi nga xam ne mooy Kubariko. di nuyu kilifa yi fi teew yëpp ak taalibe yi fi teew waaye tamit di nuyu suñu wafd bi nga xam ne ñun ñoo ànd pour ñëw fii ku nekk ci bopp bi di oustaz Mouhamed Salih Ba di ak tamit Cheikh Sharif Diallo ak Cheikh Souleymane ak docteur Baba oustaz Abdoulaye Nguet donte ñenn ñi ñëwaguñ waaye ñu ngi nuyu ñëpp di leen wax ne lu ñu tax a jóg rek mooy jottali diinaay yàlla ji ci jaami yàlla yi. bunt bu nga xam ne nag moom lañ ma jagleel mooy laab mbokki julli nii ci gàttal ñaari façon la. laab ñaari façon la. dafa am laab gu nga xam ne mu ngi aju ci xoli doomu aadama bi mu nekk loo xam ne lu am solo la pour nit ki war ko yittewoo ndax kat su jagut lépp looy def ci jaamu yàlla léegoo-léeg mën nay am problème. kon jullit ci njëlbeen dafa am laab bu ñuy wax laabul maanawi boo xam ne ci xol la aju boobu noonu daf ko war a yittewoo bu baax ndax lan ay jaamu yàlla mën a wér te mooy lan mooy laabal sa xol setal sa xol ci mbooleem xeeti gàkk-gàkki bokkaale mbooleem tilimi bokkaale ak borom bi subhaanahu wa taala wéetal yàlla ci lan ci jaamu gu nga xam ne yaa nga koy jaamu jagleel ko mbooleem xeeti jaamu yi waaye tamit wéetal yàlla ci ak borom yaa xam nangu ne yàlla mooy borom ci ay jëfam mooy aji bind moom mooy warsagal mooy rey mooy dundal waaye tamit wéetal yàlla ci ay turam yu sell yi tur yooyu noonu nga xam ne moom la jagoo te niroolewut ko kenn walillahi al asmaul husna fad'uuhu biha yàlla am na ay tur yu sell yu rafet kon soo koy ñaan soo koy xoo na nga jaare ci tur yooyu noonu kon jullit war na ci moom mu lan mu saxal ci xolam ñetti façon tawxiid yii rububiya bi ak uluhiya ak lan al asma wa sifaat waaye nag laabal xolam ci mbooleem gàkki-gàkki bokkaale setal ko ci lu ci mel ni lan ay bokkaale gi yàlla ci di rendi lu dul yàlla di yaakaar ku dul yàlla di wàkkirlu ci ku dul yàlla di ñaan ku dul yàlla yooyu yëpp ay bokkaale la yoo xam ne jullit daf ci war a deñ ay xeetu jaamu la yoo xam ne yàlla rek mooy ku nga xam ne moo ko war a jagoo su ko defee
loolu mooy wàll gu njëkk gi ci laab na diyamula mi ala wala ñaaton kooti diyamo commencé min na comme nga tambinu ñaami ala konton dole be kola anin ka anañol be bismillah o be kola akawa diyamula diyamu fulo min fula mooli la wulio kana jang wolon komin kana ka dinota ka tutu mooli sonno mo kono akoy la moduwa ñing min mo seneyati a fulota wol wala ko seneya ñing ni ajibe aba ajurin walla aba sitirin ku fulale bala wolon su akabo suwa kono la wolon tahara wolon seneyati ako woto sayin seneya folo wolon komin ibe sondomo kono senendi la ñaadile kabo ala sokole fese sondomo kono senendi folo kabo ala sokoto ñin kammala isa long iba ala batula ñaadile wo sondomo senendo o wa cokile monela wolon man satallala maralo keñal la nala ala ya fongol to wolo wa cokile tawhido wo tawhido ya tala sabati ka fo tawhidur rububiyya wa tawhidul uluhiyya wa tawhidul asma wa sifat ako fe sañini senandi folo ya long iba ñini do ko nilano ñaadile ala batoto ye sonno mo kono senni folo alay ni ba dani do kala ya ala dani ni ba fen dani la iba ala le dani la ako ni ba harje fana ñini le ba ñini ala dam male bul ni ñoko ye soto e lafta jararo kala iba ala le dani la jararo kan do ate ka jararo wata ko ñino bunna folo de mi alon ko aba a fola mooli ka mool karandi wala folo ke sonno mo kono senandi ay taralorin ala damma kan ala bato kono wo kola yesina lo ngay iba la yakbalu illa tanjiba gannaaw laab bu njëkk gi te mooy laab bu nga xam ne mu ngi aju ci wàllu xol wa huwa at-tahara al-ma'nawiyya nantaqilu ma'akum إلى القسم الثاني وهو الطهارة الحسية والطهارة الحسية أيضا تنقسم إلى قسمين laab gu nga xam ne mooy laabu yëg goo xam ne dafa aju ci jëmm walla ci palaas laab googu moom it mu ngi séddale ko ñaari xaaj alqismul awwal mooy alxadasu attahaaratu min al xadasil akbar ak attahaaratu min al xadasil asgar laab ci sobe bu ndaw ak laab ci sobe bu mag laab ci sobe bu mag suñ ko waxee mooy mu ngi amee ci sangu lu koy waral nag mooy benn ci mbir yi benn nit ki joteeg soxnaam walla mu nelaw gént am lu génn ci moom walla su fekkee jigéen la mu nekk kuy gis baax dem ba baaxam taxaw walla jigéen ju am doom mu dem ba deretam taxaw ku mu ci ñooñ war na ci moom mu def laab gu mag su ko defee laab gu mag googu nuñ koy defee mooy sangu janaaba sangu janaaba nag yomb na torop sangu janaaba lu yomb la dafa am sangu bu nga xam ne dañ ne doy na al xuslul mujzi ak al xuslul akmal awil kaamil suñ ne mujzi mooy sangu gu nga xam ne dangay am ndox mu set mu laab te mën a laabal ndox mu set nag suñ ko waxee mooy ndox mu nga xam ne
dafa des comme nu ko yàlla bindee woon dara soppeekuwut ci nu ko yàlla bindee cafkaam gi soppeekuwut melokaanam bi soppeekuwut melokaanam bi soppeekuwut xeñam soppeekuwut ñett yooyu mooy mbir yu nga xam ne su gaaree ndox mi mën naa lan génnee ci laab mën a laabal dem ci beneen àtte kon képp koo xam ne dafa war a sangu janaaba ndox mu muy jëfandikoo mooy ndox mii nga xam ne dara ci ay melokaanam soppeekuwut dafa des ci comme ni ko yàlla bindee su amee ndox moomu mu raxas yaramam yépp ba mu set ànd ak yéene sangu janaaba kooku sangu na janaaba kon loolu mooy bu njëkk bi kon soo amee ndox mu set nga yéene sangu janaaba raxas sa yaram yépp ba mu set yow sangu nga janaaba kon loolu yomb na an saya ko kaca continent ka me alon ko adada fanna fulan jamato mimo sene ala fannati han saya ako senna ala fanna do amin fono wolon ko min ke sondo mota ka senendi kabo ala soki kuwole to adada fulan jama min to wolon ko min kala mutarola senea mi alon ko abadendin kala mutarola yefen kala mute famo bala kabo janaza wolon ko min nolito sa yebo senandi la ñaadi le ako woy sifa fula soto senandi mi alon ko koso baabi jele koso ndimo bi anata kula koso ba kono waka mo soto ñaadi le awala ma ba na alamali yato na moyato ako aka soto futuwo tumo min na keni muso ya ñoo soto futuwo bari keni muso ya ñoo soto wonyande kela futuwo dammale to misilme ato olatna ko koso ba folo mi nga ya fo wolon keni muso la ñoo soto futuwo ñin kon ako ni wo yo soto pour que fan silandi kabo koso to walla iba sino le la walla iba sibo le ni muso ma ñoo so bari sibo tale fem fundite wala mi alon ko akede janaboti akoy bo silandi la ñaadi folo iba ji senemo le sambale na mi alon ko anim fem man jahasi komi ala ya jiyo da ñami ya bonni pompo le kono aba senari walla ya bi kolam wala kono aba senari walla dalo le to mi alon ko anim fem man jahasi ako asero man falin ala kola fana fem man falin abala ala sero fana ba ñama amanke fendi mi alon ko fenne jahasi ta ko akoy bo le sambala na yalon di yena janabota yaku ka wokkoso wonni fama bal wo kola anata tenden ko tanke kala fanna fulan jam fo sa microphone mo ndala ko tanke ayo fana fo isina continue tayib kon loolu mooy sangu janaaba mooy da ngay am ndox mu set raxas sa yaram yépp ba mu set mooy almujize loolu soo ko defee rek sangu nga waaye nag dafa am beneen bu nga xam ne dafa am ay faram-fàcce yoo xam ne yooyu jàngkat yi ñoo ko aajoo mooy ne sooy sangu janaaba nga commencé raxas sa loxo ba mu set soo paree nga def lu ñuy wax xobbeeku mooy nga commencé sa jumbax bi raxas ba sa óom bi nga raxas ko ba mu set lépp lu fa nekk ci sobe nga raxas ko soo paree nga jàpp soo jàppee ba mu des tànk nga mujjee ko nga desal ko nga jël ndox tibb ko sa loxo bi nii sotti ko sa bopp bi ñetti yoon pour ndox mi mën a àgg sa deri bopp bi soo paree nga xàcc yaram wi commencé ci wàllu ndeyjoor wi raxas ba mu set ñëw ci wàllu càmmooy bi raxas ba mu set soo paree nga raxas sa lu ko delee sa oom yi wàcc suuf raxas sa tànk yi yéene waale ci mottali njàpp kon loolu moom mooy beneen façon bi ci sangu janaaba anande kana wala ko fulan ñamale fanato bare folo min fono akolon ka
janabo ku yalon ka manke kulliyati wala juz'iyya bara na da fula nyama ko da wala ko min sa ka ku kamil wala ka timmandi ka ko timmandi ako wala fana ay ba gisena wala sambala nan ko tanki yow gisena sambala ala dia mo fulo la ya ko ko o jama ba min ya lon ko ala e haraje karamo dola ya fen sute bake wolle ko sambano ay termi wolon ka janabo ko nin salji muto sambanyon ako folo ba min kala pour wayetimma e be bulo kula sinyasa wo kola nin fente buli sa jobino menna e ka kera mo yele mandile nin kamala e ka ne bulo bula kera kono joni ni tanno wo kola niyo wo be timmandino e bulo ko kola ani yanga ni fanata ka joko min ko e ba janabo kula e ka nin salji muto sambanyon ibina jiyo tala ya bu may bata kumoto kata duma yewo be ku ay senya wama hapuso ka jiyo bo bata kumoto kata duma ko mani nyato feo alon ka be balo lato ya be ku ay senya o kola yana saljota ya muta fo ay tuisi moto akona to ibina jiyo bile bulo kono ya boy kumokan ya jiyo boy kumokan sinya saba ye kumani kumusunyele siata ya be mosi ya ye bulo dina kono abe senya o kola yene balo tala dula fulati tala dula do min bulu ba karoti ba fulo la wolle ya ku fa senya kata duma ya salji muto ya timmanda fe o because ibes isimo tutani maku yene simo timmandi salji muto janaba ko fe ila bulu ba karo ko watola o kola ena iboy imara karo fanala ya timmandi wo fe ye ya ku kabo sando ka jina fo duma ye simo mara karo fanata ya timmanda fe ako nyinno jalaba ko la fula nyawati mi alon ka ya tun ko ma pour ka timmandi kon ñu ngi dalal suñu kilifa nga xam ne mooy borom dëkk bi Souleymane Cheikh Souleymane Cissé ci jotaay bi di ko wax ahlan wa sahlan wa marhaban akoy akalona ya akalona kala sai akoy ba bu ñala be moto ba fula ko ita mu ita su kon su ko defee loolu mooy tahaara ci xaaj bu njëkk bi lu aju ci alhadasul akbar ci gàttal ñu tuuxu ci xaaju ñaareel bi nga xam ne moom mooy alhadasul asgar mooy sobe gu ndaw walla toj gu ndaw nag lu koy waral benn mooy dara génn ci ñaari génnuwaay yi xuruju shay'in min ahadi sabilayn dara génn ci ñaari génnuwaay yi loolu mooy waral toj gu ndaw nag lu ciy laabal nit ki mooy jàpp kon jàpp ci ban anam lañ koy amalee naka la ko yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee mooy nga éene am ndox mu set nga raxas say loxo ba sa takk njara fii nga raxas ko ñetti yoon soo paree nga gàllax ndeku mooy nga tànk su fekkee ne ndox mi ñu ngi ko def ci ndab lu ibbeeku gannaaw bu nga raxasee sa loxo ba mu set nga dugal sa loxo ci biir ndox mi tànk soo tànkee nga góox sa gémmiñ gi xojo taf li lu ci des nga sorox ndekoo ko mooy nga def sa bakkan bi nga sorox ndeku fiiru génnewaat ko soo defee nii xëcci da ngay defaat nii génnee ko kon ndox mu desoon ca gàllax ndeku ba boobu la ñuy sorox ndekoo loolu nga def ko ñetti yoon mooy lu gën a mat waaye soo ko defee benn walla ñaar tamit xaayut soo paree nga sëlmu mooy nga raxas sa xar-xaram bi yëpp xar-xaram nag mu ngi commencé ci kawar gi fu mu commencé sax ba ci
sikkiñ bi yëpp muuraale sikkiñ bi mooy guddaay bi yaatuwaay bi mu ngi commencé ci nopp ndeyjoor bi dem ba ci nopp càmmooy fu mu em moo tax kon sooy raxas war ngay fexe matale lépp balaan sa bakkan bi sax nii nga bàyyiwaale ko xel pour yëpp mën a lan tooy sa sikkiñ bi nga raxasaale ko waaye tamit nga def lu ñuy wax xallil dégg nga ko su ko defee soo paree ci raxas xar-xaram yaa ngi ciy teg raxas loxo mooy mu ngi commencé ci sa tënk loxo bi nii doo wax ne raxasoon naa ko ñetti yoon ci raxas bu njëkk ba ci commencé ba kon doy na du ma ko raxasaat déedéet waaye da nga koy raxasaat ndax ñu ne raxas bu njëkk boobu noonu du farata waaye raxas bii nii ngay raxas ci moom mooy farata gi kon da nga koy yóbbuwaale kon su ko defee da ngay raxas sa loxo bi commencé ko ci tënk loxo bi nii def nii raxas mu ñëw ba ci nu mu tuddati sax ñëw ba ci coonc bi waaw ñëw ba ci coonc bi nag da nga koy muuraale da nga koy yóbbuwaale waaw coonc bi nii da nga koy dugalaale ndax ñu ne maa laa yatimul waajibu illaa bihi fa huwa waajib kon fokk nga dugalaale sa coonc bi raxas ko mu mu ñëw nii fexe yépp nag mu tooy def ko ñetti yoon mooy lu gën a mat waaye soo ko defee benn yoon tamu mat walla ñaari yoon tamit dara nekku ci soo paree nga masaa sa bopp bi masaa bopp mu ngi tàmbalee ci saxu kawar gi ñëw ba ci ndong li fii waaw da ngay delluwaat nag dem mooy nii nga delluwaat gan di dëppaat mooy nii masaa nag noonu rek la xam mooy dem ak dikk la doxul ne ñetti yoon lañ koy def de masaa dem ak dikk rek la xam su ko defee masaa googu noonu ñu siy bàyyiloo xel suñu mbokk jigéen ñi mooy ne képp koo xam ne dafa léttu mees kooku du mën a masaa ndax masaa mooy raay masxu ci araab suñu ko mooy raay masaxa mooy laal na raay na ko dégg nga ko kon da ngay sa loxo bi tooy gi nekkul da ngay raxas sa bopp bi déedéet masaa doo tooyal sa bopp bi de da ngay jël ndox mu tooy mu takk sa loxo bi moom ngay raay sa bopp bi mu dem wuññeekuwaat kon ku lettu mees du mën a raay boppam bi ndax sooy raay sa loxo bi fu muy em ci kaw mees bi du laal kawar gi te kawar gi nag la loxo bi war a laal moom la war a jonjuwante foofu kon képp koo xam ne lettu nga mees yow doo mën a julli feek mees baa ngi sa bopp bi kon xam nga loolu lu garaaw la waaw toog ay fan julli huloo loolu jullit waru koo la nangu te lu la ko yóbboo mooy mees ba pare mees dafa nekk loo xam ne xadiis dafa ñëw xaraamal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yàlla robb na kuy jokk kawar ak ku ko koy jokkal kuy jokk ak ku koy jokkal yépp robb nañ ko laana allahu alwasilatu wal mustawsila kon loolu lu ñu war a bàyyi xel la su ko defee masa bopp bi ndox mu nga masaaxee sa bopp moom ngay korokorow sa nopp ci lu gën a wér ci waxi borom xam-xam yi donte nag yeneen téere fiqhu yi wax nañ ne sopp nañ nga jëlaat beneen ndox mu xees masaaxee ko sa nopp bi soo paree nga raxas sa tànk yi ba mu set raxas boobu nag nga sooraale ci dojoor bi na duggaale ci raxas mi waaye tamit sa lax tànk bi ci gannaaw nii na nga ko raxasaale ndax ñëw na ci hadis yonent bi di ñu ko bàyyiloo xel ne fa waylun lil aqaabi minan naar mbugal ñeexal na lax tànk ci ci safara mbugal gu tukkee ci safara lu ko waral mooy luñ koy fàtte ci njàpp xam nga foofu dafa am ab nooxu am na noo yàkkamte sa loxo bi suy raay du fa àggaale ndax dojoor bi dafa kawe sa loxo bi su ñëwee romb noonu rek mën ngaa foog ne raxas nga ko te fekk raxasuloo ko moo tax yonent bi dañu ko bàyyiloo xel ne nañ ko moytu suñuy jàpp nañ fexe ba xam ne tooy na ñu doogalan jàpp ne suñ jàpp mat na kon su ko defee dañuy raxas tànk yi ñetti yoon kon loolu moom mooy
lu nga xam ne moo aju ci njàpp han sayma sene ala bundare to fana ko taharatu hadasil akbar wala keno wolon ka kosoba ku anata min bulandano maten sayan sayan wolon taharatu hadasil askar wolon koson ni mota ka kuñaadi ako koson ni mo kam mo soto ñaadi wolon nim fem bote bal wala feye so min bota sila fulola kuruju min ahadi sabilayn kabo ñaatola walla kabo komal asa keno foñoti asa keno sumunati ako bari mone ko senani foy bi da jura tala be janabo ko ba ko hani ako saljiyo fo damma kaw be senandi non iba saljiyo mutala wala maka wo koso ni senandi nole isa salino isa senyano isa arabatu ala fana sayna ko ta dunda saljiyo fo mo to nyine kon saljiyo ko mutanyadi wala eba jiyo sambala na min senyati ko yebuloku sinya saba fa senya ni nga yata pompo lon fana aman jarji sambala na pompo ya dron yes ya ko ya salji mudo ne buloku sinya saba ni bodoto ike dale kuju e ko da ike bulo bula ko no ka susa hani e ka madumada wala e ka kuju le e ka jole ke ya dron ya mamman ya bo ko fo sinya saba aka akodo yenye jomi ke bulo kono yake da kono oji to bi akodo bi do ko le te yake no ye no so wani be no suru wala e ba kala kono le ya fe ay funti ya ka kono ya fe fosi nya saba ka senandi pour ka funti ko nun jol sa tarano jele aman senya ni bodo nun ko to akoy bite inyale akoni ko nyada waran la dami alan ko tiyo e tiyo man dawo ma abe ma nyada ko ko to ba katalale ye nyada ni ya be ku fa senya sinya saba ko sanji muto ala hapo ba sinya saba ba ni ake kilinga abetiata ni ake sinya fula fana abetiata ye nyada ku yete bulo ibulo eba folo la bulu juman la ko eba bulu folo wala bulu ba karoti bo la folo ko e kana je ko min ko ya bulu ku folo minke folo dula sinya sabote bulo senatale iba dan naka kuma si janghani akoy ba tala kabi bulu teteto ya be ku kana fo non ko ndango bulani ila yin non ko ndango nyin ako fo ya be bulani wala bulu ko la timoti wokola yene mara fana ku ko ya bulu ba ku nyami akoni botaje yana ke kuma masai akoni ko kum masayo wo mo si role ta manke ka kuti wota manke be bulo le falla jiola teb ya bo ngay ko ka ko hani iba jio male bulo la dron yata ye ko masai kata koma kana nya ka sama koma lo ka sama nya ako dole fanko niyo sama ko mate ya munina nyaato do min jio min tute bulo bala iso bole tulo kono ye tulo kono ako maji habo dolya fo ko min ko isa ji kuto fana tanole ye tulo masaya aka do sahayata ni bodo tulo to do bari je ay je emphasize mun da je kan kayten ni musol mi ya lon ko ikarasta debo ako rasta fo woman beti ala fo dino kono bari ni to rasta de belati wota yara fama ko idara sano fama da timma no rasta be kumodo bari ni be kuma masaila ika jomi mosi kuma la ka rasta da malema abika fute kunsinyo anni kunsinyo wala nyanta ka masai wala nyanta mosi ako de bari rasta be le bondila folo e kumodo ferem o kola ena sudia seniala puisa arabatu no nyami ay hadiso do sama mi alon ka ko e rasta la jawya kila sallallahu alaihi wasallam ya fala hadiso ako ala ya mo danka ni alon ko ay rasta de ba kumoto ay mo fana danka mi alon ko ay ma ko ka choka ya kumoto la anallahu wasila wal mustawsi woto ako rasta fama be bolli kumoto folo jannite bina suti ala senea ni ro kuma masai pour ka saldio timandi ako ta simo yemi simbuma foron ko kana fo itali kulo santo
ye tari kulo bulandi bayri na tari kulo jimiya ko buladol ka dinkale isa mano le jomon futali ako baye kila sallallahu alaihi wasallam hadiso ko fula ko waylun lil aqab yang kam katolo mole mi alon ko ika nyinela dulalla tari kulo bala mi alon ko joddi ka futali wol fana ka yang kam kato ko wasifal la yomol kiyama wala ko mosa hakilo bulandi wol beto sanje ni ba mutara ye tari kulo bulandi allo nyin kan no le bijo isa kata juro futel mo bela ako nyino kurun ni moti nyalon ko aka koson ni mota aka bondi misilmo wala ko senya isa ala wato no nyaami su ko defee lu nga xam ne moom la ñuy tëjee bunt bi ci gàttal te moom tamit mu bokk ci xeetu laab yi mooy su fekkee ne ndox mooy lu nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci laab suñ demee ba nga xam ne nit ki dafa am ngànt ba mantu jëfandikoo ndox ci misaal mu gaañu walla amut ndox su boobaa am na beneen jumtukaay bu nga xam ne islaam yombalal na ko nit ñi pour ñu mën koy laabee te mooy lu ñuy wax tiim su ko defee yow nit ki soo amul ndox walla nga am ngànt ci jëfandikoo ndox nooy def mooy tiim naam su ko defee soo amut ndox walla nga lott ci jëfandikoo ndox looy def mooy da ngay tiim tiim nag moom mooy naibu alwudu walla xusl moom moo huutu njàpp walla moo huutu sangu su ko defee lépp lu nga xam ne nit ki daf ko daan mën a def ci njàpp daf koy mën a def ci tiim ni ki noonu tamit soo tiimee sangu loolu mooy lu gën a wér ci waxi boroom xam-xam yi naka la ñuy tiimee yomb na torop mooy lan comme ci misaal taabul bi mooy lan mooy suuf si taabul ji mooy suuf si nooy def da ngay jël sa loxo dëpp ko si nii soo paree nga yëkkati soo yëkkatee nga fëggu nii pour lan su fekkee dafa am lu si nekk loo xam ne mën na laa lor ay bant wala leneen pour mu rot soo paree nga jël nga masaa sa xar-xaram bi masaa sa xar-xaram bi yëpp nii soo paree nga masaa lan sa loxo bi tënk loxo bi nag ngay masaa tënk loxo bi ngay masaa nii benn yoon xar-xaram bi benn yoon tënk loxo bi tamit benn yoon loolu mooy tiim comme nu mu ñëwee ci xadiisu Ammar ñëw na nag ci mazhab Malik nga xam ne ñoom ñu ngi sukkandiku ci xadiisu Ibnu Omar ne man ngay masaa ba sa lan ba sa cóonculi waaye lu gën a wér ci waxi borom xam-xam yi mooy xadiisu Ammar bi mooy waaw ñoom mazhab Malik comme ni ko sa Saali di waxee ñoom ñaari dóor ngay dóor mooy da ngay dóor masaa sa fees bi nga dóoraat masaa sa loxo yi ba sa cóonculi waaye boo ci def ci ñaar yi ci hadis nga sukkandiku amut problème doonte lu ëpp ci borom xam-xam yi dañ ne hadisu Ammar bi moo gën a wér kon lii mooy tiim bu nga xam ne mooy uutu njàpp waaye tamit mooy uutu sangu kon sangu du ñu wax ne su fekkee ne da nga war a tiim da ngay dem xalangu comme ni mu ñëwee sa hadisu Ammar xalangu ci suuf si déedéet waaye da ngay masaa sa xar-xaram bi masaa sa loxo yi sa takk njara yi ba sa takk njara kese nga dem julli su ko defee lépp loo defoon ci tiim lépp loo daan def ci njàpp man nga koy def ci tiim mooy ne man ngay jullee tiim lu ëpp benn julli man ngay jullee tiim lu ëpp benn julli tiim lu yàq njàpp moo koy yàq ci lu gën a wér ci waxi borom xam-xam yi doonte nag am na ñu wax lu utee lool waaye lu gën a wér mooy ne tiim luy yàq njàpp moo koy yàq soo tiimee ci tusubaar su fekkee ne yàqu tojut mën nga see julli tàkkusaan mën nga si def ay naafila mën nga si jàng alquran kon ci gàttal lii mooy lu nga xam ne moom lañ bëggoon a àggee mbokk yi hada wallahu alam wa sallallahu ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam mari wal hansa ma senyara fundare to sarjo fujanne mara ko sarjo fulandi ñoo sotole
walla ay fen soto mi alon ko ni man saljo mutano la njuro de kama ikamin keno pour la senya timano isa ala ko nyani aram tondo ka fole tayammum na kama don ka fole tayammamu ngana mfanali ata aram kama ba tayammum ka tayammamu ako jiya ka fo fen senandino ala madu mo bala ko ya ala batu tayammamu fana ko sifa kenole pour ya ala batu no anno fo fen ka saljo fana tinya alliquna hatta ako wala fana ka wo sifa le fana ka tayammamu fana tinyano fo fe alon ko aka saljo tinyano wo sifa fana sa tayammamu tinyano bare saljo fana ka fo fe ndadano pour ya ala batu ako tayammamu fana ka wo kenole wotada dem minna wala ning sumyale warata imam hañi ka jioma selanjur wala dimole be balo bala imam hañi ka jioma ako esa tayammamu non pour ya ila arabatu kuwol keno bara tata ako sa en tayammamu nyin ka kenyadi tayammamu nyin ako asifa minti wala dronko yaban ko senyari mo sambana wala dulami alon ko bere fata lon bari ay gubaro soda kankan soto mi alon ko ise bulo lano akan ni ya wulindi ka fenjeno ko mbulo e fennema ba mbulo e banko male ya wulindi janni ba male nyaadale ba jibelal folo fo fembi je mi alon ko ase baramano nyaadala na bije ya konkon ni ya konkon ya wulindi ye nyaada nyinta ya musi ye nyaada musi ila nya tiyo danta dawda abe mu nyaada ti yabe musi wokola ye bulo fanata ya musi ako kilin ako bari madhhabo do ya fami alon ko isa keno si nyafula ka komi lipa fula ye bulo la bankoto ya ke nyaadalo ya la bankoto ko de ye bulo musi bari ako lonna jama ba kambenta minna wolon ka ke kilinti wala ba sabatirin lonna jama ba bul wala hadisu ammarti radiyallahu anhu wala ammar la hadisoti mi alon ko lonna jama babe iba sitirin wodula nyine bala ngamra ñino ko man to mi alon ko ngato bonnoje nsaytendino lamol dal bela ba fala mo be ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Allahu khairal jazaa فضيلة الشيخ الإمام محمد بيتي وكذلك الشيخ سالم سيسي على الترجمة الوافية. فالآن ننتقل إلى المحاضر الثاني وهو فضيلة الشيخ محمد شريف جلو داعية من دعاة وزارة الشؤون الإسلامية من السنغال إلى دولة غامبيا، فسوف يتناول معنا الموضوع الثاني وهو تعليم الصلاة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول صلوا كما رأيتموني أصلي. نحن ما رأينا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لكن الصحابة رأوا وحكوا لنا ورووا تابعين حتى وصل إلينا. الآن إن شاء الله نحيل الميكروفون إلى أستاذ محمد شريف جلو ويعلمنا كيفية الصلاة كما علمها النبي صلى الله عليه وسلم. léegi lu ñuy def rek mooy ngir ne soo leen gisee ci baana bi fii mooy ñaari mbir set léegi nag kii laal na ñetti mbir ci set mooy naka la ñooy jàppee ak naka la ñooy sangoo janaaba ak lan mooy waral sangu janaaba ak tiim naka la ñooy tiimee ñetti mbir ci set Cheikh Mouhamad Bitey laal na ko jazaahullahu xayra. léegi ñu dem ci beneen bi mooy julli naka la yenent bi sallallahu alayhi wa sallama jullee ñun gisuñu ko waaye saxaaba yi gis nañ ko ñu nettali ko
léegi mawdu boobu topic boobu Oustaz Mouhamed Cherif la ñuy jox ki nga xamante ne dañ ko ebal mu jóge fii ba Sénégal ñëw fii lu ko indi mooy daawa jàng ak jàngale ak jiite ci taxta du'aati wizara shu'un al-islamiyya falyatafaddal mashkuran ma'juran. yo akone a jiite wando ñumbala kaca ñumbaden nin ku furayna je bite amin sen bite wono diamuta Sénégal Sénégal bundal bema ako say sen chonna Saliou Diallo ate bina diamula salo kenyal ako nin ko salo kila sallallahu alaihi wasallam ya fula ko masali sallu kama ra'aytumuni usalli al sali ko aya jende ka sali nyami aya saluna ako de man kila je bar say ko ya jere anno de fana ko bari wal sinnore no wodo ya se Diallo abina bula mo le wala ko na de fana mo dawalati mi alo ga de wala na fa Sénégal asina ala min dia la ya karafala anin sanona non na fawdo wa sallallahu alaihi wasallam insafai ko fa tafadal mashkura. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mbokki jullit yi gannaaw bu ñu sante yàlla subhanahu wa ta'ala julli si sang bi di Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam moom ak ay saxaabaam ak waa këram di leen ñaanal di ñaanal képp koo xamante ne teg na tànkam ñoom fi ñu tegoon seen tànk ba bés pénc. gannaaw loolu ñoo ngi leen di nuyoo lislaam di jiital si nuyoo bi suñu imam bi fi nekk imam Kubariko di imam Hussein Cissé di ci toftal borom dëkk bi di alkaali Souleymane Cissé ak mbooleem kilifa yi fi teew di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiite daara bi fi nekk nga xamante ni seen taalibe yi fees nañ fi macha allah di daara Ibnu Abbas di ñaan yàlla na ci yàlla def barke mu jëm kanam ba mu jëriñ jullit yëpp. kon gannaaw loolu ni ko mbokk yi taqdimee dañuy daal di jublu si wàllu julli gannaaw buñ déggee imam bi tey leeralal nañu di aju ci wàllu laab di dalee si njàpp ak sangu set ak tiim kon dañuy daal di sóobu si julli bi mubasharatan ndax julli lu rëy la lu am solo la loo xamante ne diine ji def ci digle lu bëri te lu jullit bi war a fonk la ndax bokk na ci ponk lislaam yi ñu ñëpp xam nañ ni ponk lislaam yi juróom la arkaanul islaam xamsa waaye ñaareelu ponk bi ci ponk yooyu mooy julli loolooy wane ni julli lu am solo la te moom mooy imaadu diin kon julli bi duñ war a yittewoo la ndax loolu su baaxee suñu yeneen jëf yëpp dafay daal di baax waaye su julli bi baaxul yow li ngay woor wala ngay joxe asaka ngay dem Makka dafay mel ni loolu yëpp amatul solo amul njëriñ ndax yow sa julli bi baaxul kon julli bi ngay jëkk taxawee ko comme ni mu waree ba mu baax nga soog cee tabax yeneen yi waaye lu jiitu julli bi si arkaanul islam dañu wax ni ashhadu an laa ilaha shahadatu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah kon loolu moo jiitu mooy ponk bu njëkk bi lu tax ndax loolu la nit ki di duggee si lislaam te si ñaari yooyu la shuruutu qabilul amal nekk al ixlaas wal mutaabaa kon si ashhadu an laa ilaha illallah boobu mooy seede nga ni amul kenn ku ñu war a jaamu si dëgg ku dul yàlla subhanahu wa taala kon soo seedee loolu mooy wane ni yow sa jëf yëpp yàlla tax yàlla rek tax nga koy def te moom rek nga koy defal comme ni ko ustaas bi tey jiite la sànq mooy julli
woor wala rendi wala leneen lépp sa jëf yëpp yàlla moo tax nga koy def te nim ko diglee nga koy defee te tamit nga toftal si wa anna muhammadan rasulullah mooy yow da ngay déggal yonent bi comme que gëm nga ni moom yàllaa ko yebal ngir mu jàngal ñu diine ji dañ koy déggal defee ko comme nim la ko jàngalee moom alayhi salaatu wassalaam kon ñu bàyyi suñu mbokk bi mu jottali wala hansa comme a foñami ademo continuer kam kaca fanna fula ñamal mi alon ko wolon saloti ako ala konton do ko la kana alma ba konton anin ka daratiyol konton anin ma be da be mi alon ko momo simo ya fotandino jam kana ma be indina be mbato mi alon ko ay nafa soto akaba be konton abe be kondon na misilme ala kondon drola ka fo be go assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh o kola atele simfada nyim programme o do wolon ka salo fo mod akone salo jibe ku balon mi alon ko dino la bara mama telet ako as-salatu imaduddin ako salo lon dino la pilati wala la baramati mi alon ko nis akoni salo boyta dron dino bele boyta lara ko ika sum ika jakodi ika poli beke banni be ka sali dron woto edela wol be kita 15 moy hanni tata hijolla maka esaron ko ila wol be mu 15 moy madama ila salo ni mallono ko enyanta don dila nyami ako kiya sallallahu alaihi wasallam ko ngasali ko ngaje akasali nyami sa kila kasali nyadi le ma bala ko den ga den ay nawo fonni kila kasali nyadi le sallallahu alaihi wasallam luy wane ni julli bi lu am solo la am na ay aaya yu bëri nga xamante ni moo koy tettal yàlla àgg na si alquran ne ñu wa aqimu salaa wa aatu zakat warka'u ma'a raki'in wa aqimu salata wa aatu zakata wa atiu rasula la'allakum turhamun aaya yëpp dafay wane ni yàlla daf ñuy digal pour ñu taxawee julli bokk na ci tamit si digge yi nga xamante ni yàlla dig na ko jullit yi mu ne bu mu waxee mbirum doomi aadama ba pare dafa wax illa al musallin alladina hum ala salatihim daimun mu toftal si wax si jikko jullit yu baax yi ba mu ne walladina fi amwalihim haqqun ma'lum ba si mujjantal mu ne ulaika fi jannatin mukramun mooy ñooñu dañuy nekk nitu aljanna mooy ñan ñi nga xamante ni dañuy taxawee julli moo tax mu ne walladina hum ala salatihim yuhafizun ulaika fi jannatin mukramun comme lii dafay wane ni julli bi lu am solo la soo ko taxawee comme ni mu waree yow di nga nekk ci ñi nga xamante ni nitu aljanna lañ yàlla ñu yàlla may ñu nekk si ay nitu aljanna kon julli bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal nañu ko nekkul rek dañuy jug taxaw di sëgg di siggi di def comme ni ñu neexee déedéet waaye dafa am ay teggin yi nga xamante ni moom lañ ko war a defee comme ni mu ko jàngalee amoon na benn waay bu dugg si jumaa ji fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam toog waa ji julli ñaari rakaa ñëw nuyu ko yonent bi ne ko dellul nga julli ndaxte julli woo mu dem defaat ko ñëwaat nuyuwaat ko mu waxaat ko loolu mu ko bamtuwee ay yoon après mu wax ko nan la war a julli bu mu jullee comme ni mu waree mu ñëw nag nuyu ko mu daal di ko bàyyi kon julli di yàkkamti di ko defee comme ni mu la neexee loolu nekkul comme ni ko alayhi salaatu wasalaam jàngalee kon julli dañ koy indee defee ko comme ni mu la ko jàngalee li ci jiitu mooy dangay am yéene yaa ngi julli yow yaa xam ban julli nag ngay julli ndax fajar la wala tisbaar wala takkusaan wala timis wala gee juróomi julli yi mooy julli farata yi yow yaa ci yéene ban nga siy julli ndax inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta su fekkee waxtu fajar la nga defee ko nga yéene boobu la yeneen yi si des nag ki noonu kon soo amee yéene bi ba pare nga daal di jublu penku
su fekkente ni yow kaaba bi penku la féetee kon si kaaba gi la ñuy féetee ñun suñu dëkk yi fi penku la kaaba gi féetee kon si kaaba gi la ñuy jubloo pour julli si des nga commencé nga daal di takbiratul ihram yéene bi nag soo ko yéene soxla woon nga koy wax di wax man yéene naa nangam danga koy fas sa xol rek soo ko fasee sa xol nga jublu ci xam nañ ni loolu nga yéene kon soxlawul nga koy wax sa salaam mi après nga def takbiratul ihram soo ko defee da ngay yëkkati sa loxo yi ba mu tolloog sa mbagg yi wala ba mu tolloog sa nopp yi kon soo ko yëkkatee ba mu tolloog sa mbagg yi wala ba mu tolloog sa nopp yi kon noonu ngay takbiire nga wax allahu akbar nga daal di teg sa loxo bi ci sa dënd bi ndeyjoor bi nekk ci kaw càmmooñ bi su la neexee mun nga koo jàpp comme ci takku jar yi nga koy jàpp wala nga yóbbu sa loxo bi ci kanam tuuti waaye na fekk rek ndeyjoor bi moom moo nekk ci kaw càmmooñ bi nga daal di jàng du'aul istiftah comme ni ko alayhi salaatu wasalaam daan defee boobu nag dafa am ay ad'iya yu wute daan na ubbee bi yeneen saay bu ubbee beneen bi waaye bokk na si gën a siiw mooy buy wax subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruk waaye su fekkente nit ki munu ko wala mu ñëw yàkkamti defu ko loolu tamit du yàq julli mu ñëw rek ne allahu akbar daal di jàng commencé jàng alquran comme def istiaada jàng fatiha boobu tam baax na kon mu daal di jàng fatiha ndax fatiha moom kenn mënu koo bàyyi si julli bi ndax soo bàyyee fatiha sa julli bi du wér mu daal di jàng fatiha ba mu mot mu daal di ci teg saar wala lépp loo xamante ni yomb na ci moom ci alquran mu jukki si alquran li mu ci mun rek mu daal di jàng si ñaari raka yu njëkk yi su jàngee fatiha def cee toftal saar yeneen saa sax yenente bi si yeneen julli yi comme lu mel ni tisbaar daan na jël yeneen teg ci fatiha même su fekkee si raka yu njëkk yi la hansa no programme o kono aba foka molele salo kila sallallahu alaihi wasallam salñaji anin fana mol ñanta ka salo ke ñaani le ko kila ya ke ñaani sallallahu alaihi wasallam ako salo la ke kuba te dino kono wayatinna ala qur'an kono atarta ka kujama le fodi wa alladhina hum an salatihim kasibun alla fi salatihim kasibun aba aya jama fo qur'an ayol ko ni alon ko aka salidale wakil ni la salo la ni kamma ila salo ko la iba tine min so la ni ay wo jama fo qur'an ni ko ako salo ni de ibi kana na la don yedu salo ni ko salo iba man yela le ka ko min ko kana salo ba ni jere alon sai ikana sali jumale sali fa wakil sali fa la tiba ko alon salo ba fo subalom ba fo safolom fo fitirolom ite ala kana santi malese nina be edun da saro min fana kono janni kadunje ako duale bije ka fo biye du'a al istiftah ka du'a ke pour ka salo dayel ko min ya ilo rabunna be ka cabota ya bunna ele nyami ako yara fan salo fana cabole bala ikabunda ele wala du'a al istiftah wala ka du'a ke ka salo bundaye ay du'a dol fo jam e ko du'a do minati subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk wal bijele don je kala ya subhanaka allahumma wa bihamdika wa la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk don jama ay fol akoy waduna ko yele nyene ni ko do sawala yeloto ako sabota sahala iman takbiratul ihram wala kafu allahu akbar kebulo wuli ako la wuli ndo ya dula fulale fo isa bendino damin fi wala la bulu yelindo anyanta benna yetulu fuloli fe wala ayben illa ba kun fulo fe yabo yetilim yebulo wuli ni yetulu fulola wala ay kanya ila ko fulo ni fi
ni o ke dron ya Allahu akbar o min kele sai idun tasalo ko kayidun tasalo min kono sai e ko iyan tamuna karam tasalo ko bismillah suratul fatiha o mo wajibo det nsa fo mo farloti mono ma karam ila salo tumola ko salite la salata liman la yaqra surat fatihatul kitab aw suratul fatiha salita moye nima bismillah karam akola karam folo ko kala bismillah wo kola italiya no ya sura mo sura la kan yaminno nyaaro sura be karam wala ma tayassara min alquran ya fen karam min sonya tete kabo alquran bolan sabula ay continue ala barnamij jolin fula kon su fekkente ne jàng na al fatiha teg ci lu mu la ci alquran boobu raka bu jëkk bi mu daal di ñëw ci rukuu bi su ñëwee si rukuu bi dafay kabbar comme ni mu kabbaree woon du muy tàmbali julli bi mooy takbiratul ihram nu muy yëkkatee loxo yi noonu la ko yëkkatiwaatee daal di def rukuu ne allahu akbar comme ni ko ustaaz di defee nii di tamthile kon su rukuuee nii lay def loxo yi mu daal di ko teg ci oom yi comme ni ko ustaaz defee mu daal di jubal ndigg li comme ba mu tolloo mu daal di wax subhaana rabbiyal azim mu wax ko ñetti yoon wala juróomi yoon wala juróom-ñaari yoon comme ni mu ko munee rek mu daal di siggi ne sami allahu liman hamida mu yëkkatiwaat loxo yi comme ni ko ustaaz defee nii après mu daal di tegaat loxo yi ci dënn bi ndeyjoor bi nekk ci kaw càmmooñ bi comme ni ko ustaaz defee nii macha allah bu paree loolu mu daal di ne allahu akbar dem si sujud bi dafay yëkkatiwaat loxo yi ne allahu akbar dem sujud mu daal di sujud tàllal yaram bi tuuti fekk banquwul waaye tàllalu ko mel ni kuy tëdd tamit daal di teqali loxo yi bañ a tàqaloo ak poxotaani mu ubbi ko tuuti bu ko defee sujud bi daal di mot mu sujudee juróom-ñaari aadum mooy jël bi fii lay sujudee ak bakken bi ak ñaari loxo yi ak ñaari oom yi mu samp ñaari tànk yi mu daal di jublu penku mu daal di jàng ñaan biñ ci war a jàng mooy subhaana rabbiyal a'la ñett yoon comme ni mu ko defee si subhaana rabbiyal azim si rukuu bi mu daal di siggi jalsa diggante bayna sajdatayn mu toog ne allahu akbar su toogee toog ba jub xoj daal di ñaan bi mu ne rabbi ighfirli rabbi ighfirli rabbi ighfirli ñetti yoon wala comme ñaan yeneen yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def mu daal di sujuudaat mu def comme ni mu defoon sànq ci sujud bu njëkk bi ñaan li mu ñaanoon sànq dem ci sujud bu njëkk bi mu daal di ne allahu akbar mu jug taxaw ba jug xoj commencé waat jàng waaye am na ñeneen ñuy def jalsatal istiraaxa comme ni ko ustaas defee léegi suñu sujudee ba pare ne allahu akbar dañuy jug toog tuuti toog bu woyof soog a jug taxaw jug xoj daal di ne di commencé waat jàng bi comme ni mu daan jàngee woon fatiha si raka bu njëkk bi kon raka ñaareel bi ni mu ko defee woon si raka bu njëkk bi la koy defaatee masawla ko do hatsai aba continue la berin tata fo na takbiratul ihram ki akoy ma wala ne yatini ya fatiha karam kabiya fatiha karam e soro la ka ako ne soro la kan sai iba fala ko tanke allahu akbar yamuru ya rukuki ya rukuki kadan din sai ako wala ko fenne ka karanni bari ka do je la ruku anina wulo tema abika fensi ibra la wonko mon karami andi ko alal akal abata nyaawnya nyanda fala yindula to subhana rabbil azim wa bihamdi wala subhana rabbil azim abata nyaawnya si nya sab janne ka woni wo kola yamuni la ko to yelo ya tilin ya fa ko tanke allahu akbar ni lo ya tilinta ya fa sami allahu liman hamida wala ya nyami ni la musami allahu liman hamida ayata hani almamo be nyaa e konni mindra ni almamo ko sami allah liman hamida ifana wana skafo faye du malfa rabbana walakal hamd yafo ila loye timma dron yamuron eta sujudoto ni bida sujudoto e bafulale allahu akbar eta sujudoto
ye bulu fulo be la ibul kolmi wala tilin tili bola ya sujudu ila sufu wara wulo kam ni mo wajin bulato akadara sujudirin sufo wara wulale kam bulu tete fulo ina ko malin fulo soto ya fongo soto anin nungo ya sim fulo soto ko ni akonda ka ke sufu wara wulale ibe ite fan sabara fay ka boy bari ibe fan sabara ko ya fo ila sufo nyanta timmala no nyami o kola ya fo dlato e bo mo faraje da dino le kam no fo dlato ha subhana rabbil a'la wa bihamdi wala yaqulu subhana rabbil a'la ya wuli yasin ni si te kam no fo dlato na rabbi yaghfirli dol fo kala je ka fo rabbi yaghfirli wal walidayya ya je wodulate bo fana fala ala akal ni sinya sab ni bodo to say ako yindulato doli bije e ka duno so istiraha ke ko mi ka sije do mondi ko mi ko bir kila ko samnu kamara aytu mondi usalli e ko ni kila jere no nata la fon lata ke fon ni ay na wuli kala su do flam janka ke fon ni do mondi ay wuli ay lo kada raka flan nyaw ni kamana ako aka flan nyaw ya folo sali nyani iko fula ñaw fana sali wala ñaw su jullee ñaareelu raka bi kon liñ ciy fàttali rek mooy yëkkati loxo yi ci ñeenti barab lañ koy yëkkati bi ci njëkk si takbiratul ihram bi lay yëkkati loxo yi bi ci topp mooy su fekkee moo ngi dem ci rukuu bi dafay yëkkati loxo yi bi ci topp mooy su fekkee jóg na ci rukuu bi taxaw dafay yëkkatiwaat loxo yi beneen bi mujj mooy su fekkee julli na ñaari raka ba tashahhud su defee tashahhudul awwal ba pare fekk nar naa jug taxawaat su jugee taxaw foofu dafay yëkkati loxo yi kon ñeenti place yi la nit ki war a yëkkati loxo yi su fekkee moo ngi kabbar si julli bi yi si des yëpp dafay dem rek du ko yëkkati kon su fekkee julli na ñaari raka yi ba pare toog pour tashahhud comme ni ko alayhi salaatu wassalaam jàngalee moom ci anam bi mokkalee rek mun na attahiyaatu lillah wassalawaatu wattayibaat assalaamu alayka ayyuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh kon su koy def dafay teg loxom bi ci kaw pooj bi lu janoog óom bi beneen loxo bi mu tegaat bi si bu ndeyjoor bi mu daal di tàllal baaramam daal di tayya wala boog su tàllalee baaraam bi mun na koo yëngal comme ni ngeen koy gisee ñeneen ñi di ko defee bu paree tay tashahhud bi su fekkee julli bi nga xamante ni ñetti raka la wala ñeenti raka comme ni mu amee ci tisbaar wala takkusaan wala timis wala gee mu daal di jugaat su jógee foofu nag foofu lañ waxoon ni day yëkkati loxo yi suy kàbbar mu daal di tegaat loxo bi fu mu ko tegoon julli comme ni mu jullee woon yeneen rakaay mu toogaat tashahhud comme ni mu tashahhudee woon ci bu awwal bi waaye bi ñaareel bi lu ko wute ak bu njëkk bi mooy bii deg ciy tegaat salaatu ala nabi mooy salaat al ibrahimiya nga daal di ko jàng waaw ak toogaay bi comme oustaz moom ñuy fàttali toogaay bi ci wàllu tashahhud bu njëkk bi toogaay bi da ngay toog ci sa kaw tànk bi bu càmmoñ bi nga daal di samp sa tànku ndeyjoor bi mooy sa catu baaraam yi soo munee catu baaraam yi daal di féete ci penku loolu moo gën a baax beneen toogaay bi comme ni ko ustaz di tamfilee nii mooy tashahhud bu mujjee bi da ngay daal di toog ci suuf daal di dugal sa tànku càmmoñ bi ci ronu tànku ndeyjoor bi nga daal di sampaat tànku ndeyjoor bi comme ni ñu ko defee woon ci tashahhud bu njëkk bi lu leen wute bee ci kaw tànk bi ngay toog mooy tashahhud bu njëkk bi ñaareel tashahhud bi ci suuf ngay toog comme ni ko ustaz defee nii léegi jazaahullahu xayran aba sorola keñana fof ansari aya tandaɓe wolon komi bira wuɗuta ay arkan fula ñawoñintana o arkan fula ñaw komi a koye ɓa sagal ko yani no salino ñaami ye folo sali ñaami ako ɓay niyani wo fata ɗoman nin doron
wala ko men ni sita teto ita fo sujudo to e wulete sita sujudu fulan nyama yake doron e katta sakudul ulal ka wala ya duwaran kala je mi alon ko ka bunyade le tahiyatu lillahi wassalawatu tayyibatu assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله كما أتفهم يا كريم كوني ni ko do don sai inyanta wulilale nim ayatara ko inyanta wulilale ke lo sabanya nyanta akoy la ni wuli dula e ka Allah akbar ke wote bulo wuli go sa ko Allah akbar ke dula sabale takbiratul ihram bulo wulilo bulu ka ke dulana ni ako ni wulita sando e boda si dulana ni wulita e ba fala ni Allah akbar e bulu adin takbiratul ihram ka ke dami e be bulu wulilo fanato adin ni isujudita e wulita e ba fala Allah akbar nani nyaw min do ni kada sujudo e boda lo yilla da e bi da sujudo inyanda ibulo wulilo fana dole wolon bulo wulindi nani jamani saloto bari won beni mona kata ini Allahu akbar ni katani saya ko bin ni abele no sabe ko saritan sai ila muru na ko denke wo ni kata sujudo rek ko bulo ni kata sujudo na ko bulo ko nani jama wala ni bodo tahiyya kawli ko tahiyya ko di san yo sinya folo wala takbiratul ihram sinya folo ko woni no wala takbiratul ihram di sandu sinya folo nyamo ni kada rukuto wala ibe kumbayem folo mutakandami sinya sabanya wala e ka wuli woto dami sinya nani nyamo wala ni kada ni wala e ruko ke jita dum e sujudo ke pareta ya tahiyatu folo ninke e ba wuli ko tahiyya folo to kada lo sabanya kamana e ke bulo wuli ni wala fala ko ke bulo wuli ni wala fala ko ma sai je senata molma so abo tahiyya folo nyaw ninke dal bari tahiyya folo nyaw bi mi alon ko ni lo sabano ni ta ko sa yesu bulo ke e wuli ta sujudu folo te sujudu folo yo de ke fa pareta janniwa assalamu alaikum wa kala biya tahiyya folo nyom e kami wolon salatu ibrahim alo karama ngamwe ba Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik hamidun majidun wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد من هناك السلام عليكم هذا أقول لله ماذا سلوني دانتاول kana bu defé tashahhud bi ba paré fekkenteni bëgg na ñaan lu jiitu muy sëlmal mooy aqiba salaa wa aqiba shay'i yu'addu minhu kon lu jiitu muy sëlmal mun na cee ñaan surtout ñaan boo xamante ni lu aju la ci wax yaa wal maat ay fitna ñu dund ak ñu dee di muslu fitna masiixu dajjal kon lii bokk na ci nga xamante ni yonent bi daan na ko muslu gannaaw bu mu paree tashahhudul axiir su paree loolu daal di sëlmal ne assalaamu aleykum wa rahmatullah féewte ndeyjoor ñëwaat assalaamu aleykum wa rahmatullah féewte càmmoñ fekkente ni nit ki nag wax na assalaamu aleykum rek loolu tamit doy na ko kon mbokk yi lii lañ amoon ci liñ leen bëggoon baaxee ci wàllu julli bi mu nañ koo gën a yaatal waaye waxtu bi gudd na kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm bu baax di jaajëfal suñu Cheikh Oustaz Saleh si tamthil bi jazakumullahu khairan wa barak fikum jami'a wassalamu alaykum wa rahmatullah alon ko wala don pour ya la ala mo fana ya wona wala pour ko molta ke hakilo bulandi ko ya don non ke hakilo bulandi
anin abade fana do ko le kono ka yo ko min ko ni fello misilimo isa futandi kila sallallahu alaihi wasallam wa ko bayyiru anni wala ayat wa atina akontanda bake molla na nyala wa ko be ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh musidɓe haray en jarni oustaz Mouhammad Biteye en jarni kadi oustaz Mouhammad Sharif Diallo haray hiɗen wondi e Fulɓe TV gila bimbi haray en waɗay tun summarise ko anndanɗa hoorema gila bimbi o bana mo yiwɗon ɗo ko qafilatul hikma o wiyete honno woni qafilatul hikma ko immingol yoga e almamiɓe e noddanoɓe allahu tabaraka wa taala ɓe jinda ɓe waajo yimɓe ɓen ɓe andintina ɓe fii ka ɗo diina ko homɓe noon immini menen ɗo délégation momi ardi on ko min ɓe waɗi hoorejo on miɗo inne Mouhammad Salih bun Mahmoud Ba meɗen ardi kadi e imam Souleymane Gawsu Bojang imam lamen on meɗen ardi kadi e imam Cheikh Mouhammad Omar Biteye meɗen ardi kadi e al imam Cheikh Mouhammad Sharif Diallo no duwano wondude amen ɗo docteur Baba Sankun Cissé fewndo ɗo himo Saudi yo Allah hiwmo toon ayna artiramo e jaam meɗen duwano wondude kadi al imam Abdallah Nguet kono kanko mo nawni yo Allah ndikkimmo haray hande ngal ɗo ñallal ala ñande nogas e goo lewru 12 December 2025 haray bimbi min yahuno kubune min waɗi toon yewtere ko honno immini men ko fii janngingol andintina yimɓe ɓen fii laaɓal kañumma e nde ɗo julde min wanno toon yewtere bimbi kubune aɗo fana o alhamdulillah min ari makumbaya min juuli ɗon fana min waɗi ɗon kadi yewtere minen e Cheikh Souleymane Bojang ko yowiti e ɗe ɗo toɓɓe ɗiɗi laaɓal e julde fewndo ɗo ni ka saare tataɓere men woni ɗum woni kuɓaari ko min juuliɗo alansara on imam Hussein Cissé hiɓe ɗo e Cheikh Salim Cissé kañum e alkali on nani ɗo ko yewta ɗo kon ka raɓɓinɗingol ko yewta ko fii honno salli gorte e ko honno janaba lootorte on yii no wonano e warrede noon e ko honno taamorte ko waɗi noon neɗɗo ɗo ya natande julde taw ko ɓe yewta fii laaɓal laaɓal noon tayre ko ɗiɗi ko tosokere e mawnde tayre tosokere nden ko ittata ɗum ko salligo laaɓal noon ko tati be cuñci ma ɗin laaɓa ɓanndu ma ndun laaɓa dula ka juulata ɗon laaɓa ɗiɗo tati si ɗi manki julde ma wawa sellude tahara sala taharatul thawb taharatul badan taharatul makan ɗiɗo ko ɓeeɗi laaɓa si idan honno salli gorte no nelaɗo sa sallam holliri noon on yii gila bimbi onon Fulɓe TV e kala wonɓe ƴewde en yii kadi ko honno janaba lootorte ko honno waɗɗinta longal goɗɗo so yiidi e sonnajo makko ndiyan yalti ndiyan yaltani longal janaba waɗɗike mo neɗɗo si o waalike o ɗaanike o hoyɗitike mo yiida e sonnajo walla mo yiida e gorko so tawi woni ko debbo ndiyan ɓowruɗam wiyeteɗam mani yalti e makko haray janaba kadi waɗɗike mo debbo yiwɗo farilla si yehi ha ƴiiƴan ɗan taƴi o laaɓi mo hani lootade janaba si tawi ko debbo jibinɗo ƴiiƴan yaltay ɗan e makko ɗan si yehi ha ɗan darike o laaɓi mo hani lootade janaba en ala e yiltade toon en yino oustaz Biteye sifori noon e imam Souleymane Bojang ko honno oɗo janaba woni ko lootorte en yii kadi tamamuye on buyɓe andano no tamorte en yii wonde ko ɓuri sellude gon ko tappande wootere honka juuɗe ɗen mowla yeeso ngon
ara mowla nder juɗɗen ñaamo ngon ara nano ngon en andi ka malikiya kamɓe ɓe wi ko ɗiɗi aranere nden ko fi yeeso ngon ɗimmere nden ko fi juuɗe ɗen fof hino selli kono ko ɓuri sellude ko tappande wootere nden en iwi ɗon en ari e fi nde ɗo julde nden hino hitti ko ɗum addete ndaarede e golleji maɗin fof yawmal qiyama si nde moƴƴi alhamdulillah fof moƴƴi si nde boni korka ndaaretake de hajju ndaaretake de yaadu makka ndaaretake de idan nde julde ɗen haani andude nela sa sallam ɓe maaki sallu kama ra'aytumuni usalli oustaz mouhammad sharif ɓe yewti en e oustaz mouhammad bitey to yani makkumbaya son ndaari programme on gila bimbi on yiyay en yii ko oustaz sharif wonno e hollirde to ko honno juulirte ɗo ko kamɓe woni e yewtude on yii ko ɓe woni e wolde kon no mi woni e waɗirde noon ko ni nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam woni ko juuliri ko ni woni ko windiraka defte haray koyen ñentin nelaaɗo sallllahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam haray en jarni fulɓe tv jankajjatu immina ni en oɗo suka makko hiɗen wondi e maɓɓe gila bimbi haa ɗo hiɗen ñuge sandedam kingdom of saudi arabia ñi nga xamantene ñoom ñooñu eɓal ko kamɓe woni ko immini en wawɗen arde ɗo meɗen addani on ɗo kadoji seeɗa alhamdulillah on yiɗi ɗo sajadaji fof wawata hen heɓude hino ɗo kadi kufunaji e hino ɗo kadi parfum e hino ɗo kadi defte جينا لكم بهدايا من مكتب الملحقية للشؤون الدينية التابعة لسفارة خادم الحرمين الشريفين بدكار السنغال نسأل الله تبارك وتعالى أن يحفظهم بدءا من المدير الشيخ عبد العزيز بن سلمان الفهيد كما نشكر أيضا فضيلة الشيخ تنكرة يعني موجه الدعاة وجميع الذين يتعاونون معه في المكتب. عندنا جماعة أيضا قافلة الإحسان هم أيضا اتجهوا إلى يعني على تنتو ومريم كندا وسارة باتي. هؤلاء هناك الدكتور جولة والقاضي عمر سك وشيخ عثمان با وشيخ علي شام ومن أيضا هؤلاء وشيخ إبراهيم جيجو أمير الحج وأيضا مسافر. هؤلاء ذهبوا هناك ونحن إلى هذه الناحية وقد وجد حقيقة شكرنا الطلاب ومدير المدرسة والإمام الذين شرفونا وكذلك لا ننسى المنسق شيخ أحمد تيجان بري الذي اتصلت به ونسق بيننا وبين هذه القرى فرحنا كثيرا وجزاكم الله خيرا. kon ci gàttal lu ñuy tëjee suñu programme bi fii mooy ñu ngay ñëw ci mbiru Christmas dinaa si wax ñetti baat rek tey on the 21st December la 2025 alarba next Wednesday on the 24th December ci guddi bi 25th December am na lu ñuy dégg mooy Christmas lan mooy àtte julli ci loolu jullit du celebrate Christmas ngir ne Christmas ñaari mbir moo fa nekk mooy ne yaa ngi kontaan ci guddi bu nga xamante ne ci la yàlla juddu auzu billah wala yaa ngi kontaan ci bés bu nga xamante ne doomu yàlla bi foofu la juddoo wal iyaazu billah yaa ngi jàng suratul Ikhlas qul huwa allahu lam yalid wa lam yakun lahu xalas lam yalid wa lam yulad xalas soo gëmee lam yalid yàlla amul doom juurul kenn walam yulad yàlla amul papa amul yaay kon looy doyee ci Christmas dafa xaraam ñun nañ jàpp suñ njaboot yi ñu jàpp suñ dippeet duñ si jënd pétale duñ si jaay pétale duñ si jënd masalan naan mburu duñ si defar cake Christmas duñ si defar flowers duñ def text happy new year happy Christmas. We are a Muslim, we are not a Christian. Idan Christmas haram
لا يجوز لنا أن نشارك فيه. إذا أريد أن تترجم في هذا ونأتي إلى الهدايا إن شاء الله. أوكي فضل. yaro ayam ni ngajama akoni sote ikhlas karano ala to mone fo do sote ikhlas karano mone fo qul huwallahu ahad wala ala mukilin Allahu samad lam yalid awad dalim bama wala monja ko lam yalid wala yulad amam fe wulu fe mawulu ako to ni ka Christmas o jura ika kontan ni la komin ko bile ala bo wulu ako amara tangaw amin ako ne Christmas o fa ka jura wala aya dum so do min na wala ala dum so ko ta ta wala ba ani o na ko Christmas o ta muslime ko kon amata muslime ko kon ikani da bulaje nani mburgala ikani da bulaje abubu no sakala ikani da bulaje mun na kotenke jama ay lo nyoka andum abaka ba ka wala kon ne ya ta min na dia mo nyami min be ka mo mo batan ni sate kono la to tari abe muslimo abe ida fatima karaji ya isa karaji ya muhammad karaji la min wal ka mo batan ni silo kan tari ida per taraje sako nyali ka fa sako jon ida ka abe ka fatima ni لا من يدون نانفا أكو أبيامور من الفالي أكو نانا دمو والمارا على دمو والمارا إكانا مشاركة ولا كانا بولا كريستيانو الفيلا كريسي ماسي جورون كلكم راعين وكلكم مسؤول عن رعيته ونولا بي نيما سبالي تلقى يكفي مودل كاندانا باشا جامع من فرقا ولا يدم كاندانا دالا دمو الكانتا إكانا مشاركة كريسماسو كريسماسو كنا كلكم مسؤول عن رعيته alumne beba yora aranya tine wala aya kinna examen aya kantal fengo wala la dibaya alwa alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa sallallahu ala sayyidina muhammad الآن ننتقل إلى الهدايا. بعد ذلك نوتي للإمام يقدم كلمة الشكر ويعمل الدعاء ونأتي إلى صلاة المغرب. إننا بعد الهدايا ننادي إمام الحسين سيسي عنده سجادة وكذلك عطر وكذلك القلنسوة وشيخ عمر بيتي يقدم له الجائزة. اوكي شيخ محمد عمر بيتي نعم فلياتي هنا شيخ. نعم بيتشو مع اللافتة. بارك الله فيك. اوكي ننادي شيخ احمد تيجان بري المنسق كوردينيتور وايضا له نعم له سجادة وكذلك العطر وكتاب هو الذي نسق وعندنا أيضا المترجم شيخ سالم سيسي فهو أيضا له سجادة وقلنسوة وكذلك وعطر. هل تحتاج إلى الكتاب أو نوتي للمدرسة؟ تحتاج أيضا إلى الكتاب. أوكي خلاص بعد أوكي نعم إن شاء الله. إذن تفضل شيخ آتي. نعم جزاكم الله خيرا. وكذلك عندنا مدير المدرسة مدرسة دار ابن عباس لتحفيظ القرآن الكريم شيخ أبو بكر سيسي. وأيضا أبو بكر سيسي مدير المدرسة عنده سجادة وكذلك. أوكي إذن
تفضل شيخ. تعال. لا خلاص يقف هنا. جزاكم الله خيرا. شكرا. كذلك ننادي أمدة القرية القالو شيخ سليمان سيسي القالو لي القالي عليه. اوكي اذا نوتي اتر واحد ولا اوكي اوكي ادي هذا القالو. اوكي شيخ بري onon gay sene do bari sene wayda yaakude etere inchallah machallah oh sorry barakallah fik ala eter jazakumullah khair. اوكي شكرا يعني اين بقيه المدرسين في المدرسه؟ شيخ تفضل. أنتم هذا أيضا للمدرسة تقدمونه للأساتذة إن شاء الله. جزاكم الله خيرا. شكرا أكرمكم الله. الآن نوتي للإمام يعمل شكرا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. كتاب السيو باتي بما بلا بكل Nasrin Sajada Al-Kaliba Al-Mamunanu Mangkul Ani Dara Nyatong Kol Ini Lantari Bol Ani Musol Lialong Kol Ibe Marlin Jamang Tuani Jamang Komitiyo Yung Mimbiganin Minti Jamang Sewota Adira Bunya Bene O Kamala Niketa Bunya Bareti Mitri ya landir nyana munyinti te munyo de ma pawleti anni moya lo isa faye ay millon kuwa sawano do ko te ya kala ko kende balati o sasana nata ani ala de to millu ke ba ko de nyanta na me de bari na hatulo bije dalil kate na moma ma be kuto ata bulmuto bari to le wata ro te be kanan tan o kamala se wata ba den tan alkalo ninna sate mo lu be se wata kali kondo kanum bara misne ade ma kan ninna mo misilme ya lan de nya te kanyo pata kanyo tutundi akan ko misilme ya kana te ko mangata ando ale kingira min bambandi Licin mulai dan durare suatu Cristiano la kuoto andu mo ben bulle ani soma mbe daru mo nyama ni ci tala ni wulu bari na dan durare soto na kuoluto misidi mo da te kirsimate kuto amanke na dinoti ka dina sida poten dema awe dandalaro kialale kana dina sida poten ma koy ni yaro ko amanke te da dinoti newoke lakira do mo sewo tete ko ala da ala ko alma alen bi be kitiro ala ko o kamala mo kana tara dina tiya ko tem patar min man ke da dino be ma be la be ko don na assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ربنا اتينا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا اتينا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. نصر من الله فتنكر وسط المؤمنين. نصر من الله فتنكر وسط المؤمنين. كلما أوقدوا نارا لا كلما أوقدوا نارا لا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Rijangeng item majere mo jangga hande no ani.
fori jangen itten majjere mo janga hande no ani toroɗen Allah yo fewnu en e laawol ɓemɓe o nemi jangen itten majjere mo janga hande no ani fori jangen itten majjere mo janga hande no ani toroɗen Allah yo fewnu en